خرجت يوم سبت سامن عشر لخدمة المختار في سني سفر بسم الله maa ngi jug ngir teeru man bis bii di ñëw ta mooy bisub murit yi bismillaahi maa ngi jug ngir teeru man bis bii di ñëw ta mooy bisub murit yi jëfal ci yoonu Sëñ bi bul ci ngistal loo ci jëfit ëllëg sëriñ bi fay la jëfal ci yoonu Sëñ bi bul ci ngistal loo ci jëfit ëllëg sëriñ bi fay la sëriñ bi moo waxoon ni bis bi bu ñëwee na ngeen ma ci santale Yàlla sa boroom sëriñ bi moo waxoon ni bis bi bu ñëwee na ngeen ma ci santale Yàlla sa boroom bul ne jigéen laa te bul ne ndaw laa loo man ci bis ba jëf ko yow murid bi bul ne jigéen laa te bul ne ndaw laa loo man ci bis ba jëf ko yow murid bi ciy sunu bis mooy sunu bis 18 safar nanu takku maase ànd jëm fa Tuuba ciy sunu bis mooy sunu bis 18 safar nanu takku maase ànd jëm fa Tuuba ñun lu manti am lu manti xew du tee ñu dem murid yi takku maase jëm fa Tuuba ñun lu manti am lu manti xew du tee ñu dem murid yi takku maase jëm fa Tuuba weeru safar forom bu gis murid yi ñuy jàng kay sant di wàjjam Tuuba weeru safar forom bu gis murid yi ñuy jàng kay sant di wàjjam Tuuba ci weer wi tam forom bu gis murid yi kenn du ci stressé ñëpp a ngay ree ci weer wi tam forom bu gis murid yi kenn du ci stressé ñëpp a ngay ree xarajtu yawma sabti saamina asara li xidmatil muxtaar fi sari safara xarajtu yawma sabti saamina asara li xidmatil muxtaar fi sari safara